mbokk yi dañ koy dooree ki nga xam ni moom la ñuy wax Maimouna Ndour Faye Maimouna Ndour Faye mi yëkkati ay kàddu yoo xamante ni bi wax na ci réew mi wane ni fan yi daal moom yaramam neexut. li tax yaramam neexul nag ñu déglu ko après ñu ñëw joxe suñu xalaat ak suñu gis-gis ci way waxam. ñu fas yéene tàmbali li nga xam ne moom mooy suñu waxtaan waaye nag ma prévenir jéggalu ci sama téléspectateur tey je suis très fatiguée et j'espère que mon invité va me redonner du peps. Le Sénégal est devenu un pays très stressant. Bi ñu génnee ci élection yi amoon nañu yaakaar ne réew mi dina dal, ñi ñu fal ñu jublu ci liggéey bi, entrepreneuriat bi lépp tàmbali dox, parce que élection respiration démocratique la. Donc souvent au Sénégal les alternances dafay ànd ak ébullition, tension bu metti, violence de tout genre. Ñu amoon yaakaar rek ne dinañ génn ci loolu yépp, waaye nag Sénégal dafa mel ni daal tension politique bi dootul mës a retomber. Bu yàggee dinañ gis phénomène bi ñu nemmeeku dans des pays où le niveau de stress bi dal citoyens yi daf leen pousser certains même à quitter leur pays. On l'entend souvent en France ak dans des pays asiatiques comme la Corée, le Japon, pression bi citoyens yi di dund. Donc Sénégal on en est là maintenant. Tension politique tout le temps, politique. Élection yi taxul tension politique bi wàcc te xam naa ne fi ñu jëm ak élection législative yi ak li nga xam ne moom mooy cette reddition des comptes, la tension ne va pas faiblir, mais ñu bàyyi xel les citoyens commencent à être très stressés par la façon dont les choses se passent dans ce pays-là. mbokk yi kàddu yi mooy yi nga xam ni mooy yi Maimouna Ndour Faye yëkkati mu nekk ay kàddu yoo xamante ni mi ngi ko jëmale ci réew mi, ci tolluwaayu réew mi ak stress boo xamante ni bi moom am na ko. jàppoon na ni nee na bu réew mi bu ñu jàllee ci lii réew mi day nekk réew moo xamante ni réew mu dal la, day nekk réew moo xamante ni bi nit ñi kenn ku ca nekk di nga mën a liggéey normalement, nekk ci environnement boo xamante ni bi environnement bu baax la. li garaaw ci lii mu wax man jàpp naa ni jamono ji mu ko waroon a wax dafa romb, parce que ku ne xam na ni Sénégal depuis que ñu wax corona ba tey ak li fi jaar yëpp événement 2021 yi ba suñu jëmmi yàllaay tey jàpp naa ni Sénégal mi ngi soog a nekk ci réew moo xamante ni bii réew mu dal la, parce que dafa am lu bari loo xamante ni bii daf fi jaar. Sénégalais yi di dund ay jafe-jafe yu metti et pourtant terewu ko woon muy def émission normalement, musul stressé, musul wax ni am na ay jafe-jafe ndaxte am nañ ay jafe-jafe ci wàllu liggéey et cetera. Et pourtant ay sénégalais yu bari yàggoon nañu am ay jafe-jafe, ay difficultés, mais moom bokkutoon ci ñi nga xam ni amoon nañ ay jafe-jafe. C'est parce que seeni waaye nekkoon ci nguur gi, tey seeni waaye nekkut ci nguur gi, looloo tax ñu jàpp nit ñi ngi ci jafe-jafe. lu tax ñu bëgg a jël nag seeni jafe-jafe bëgg koo def jafe-jafe réew mi, c'est que loolu mooy li doy waar. démb am na ñoo xam ni amoon nañ jafe-jafe mais doonutoon ñoom seeni problème, ba tax na jëluñu woon problème mu ñooñu def ko problème mu réew mi. mais tey ñoom biñ nekkee ci ay jafe-jafe ñu bëgg a jël seeni jafe-jafe wax ni mooy jafe-jafe réew mi. c'est pour gëmloo ndaw li nga xamante ni bii tey dafa nekkoon moom ci ay jafe-jafe, moom ndaw mi xeex ngir jóge ci jafe-jafe yooyu ba tey sunu boroom indi lii
ñu bëgg koo wax ne ko réew maa ngi soog a nekk nag ci jafe-jafe. Ndaw mu comprendre nag danay jël loolu jàpp ni dëgg la. C'est parce que ñoom média classique yépp façon bii la ñuy doxalee, nii la ñuy doxalee pour manipuler l'opinion. Donc nañu xam ni réew kenn mënu koo defar te tegoo réew mi ci siraatal mustaqim. li fi daan am yëpp ay taf yëngal la. léegi nag bu fekkoonte ni dangaa bokkoon ca ña nga xamante ni bii dangaa amoon waaye ba tax say jafe-jafe yow ci sa jëmmi bopp jafe-jafe réew mi yëgoo ko woon, déedéet. réew mi nag léegi dañ koy tabax teg ko ci li nga xamante ni bii mooy siraatal mustaqim, teg ko ci yoon woo xamante ni bii yoonu njub la. képp koo xam ni jàpp nga ni yaa ngi ci ay problème ndax jéego yi nga xam ne moom la autorité yi di rek, man damay mën a jàpp rek ne yow nekkoo woon ci yoonu jub. parce que jàpp naa ni autorité yi amuñu kenn koo xam ni yaa ngi ci yoon wu jub tey, wala nga nekkoon ci yoonu jub am jafe-jafe ci seenu nekk, parce que seen doxalin yépp lenn képp lañ ciy xool, nu ñuy def ba teg lépp ci yoon. bu fekkee ne yéen seen jafe-jafe ay impôt la yoo xamante ni bi waroon ngeen koo fayu leen ko, ka fi nekkoon ne baal na leen ko te defut benn action pour jéggal leen ko, tey gouvernement bi ñëw ne leen faw ngeen fay impôt yooyu, ngeen bëgg a jël impôt yooyu mu nekk seeni problème, ngeen bëgg koo def problème mu réew mi. loolu mënul nekk. dafa am problème mu réew mi, am problème mu nit ki. jàpp naa ni lii seen problème bopp kese la, bu leen jël seeni problème nag bëgg a wax ni mooy problème mu réew mi. loolu nekkul loo xamante ni bi lu ne la.